بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen nuyu nuyub islaam te mooy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi del siwaat ba tey di àndaat ak yéen ci suñu téere boobu ñuy fàttaliwante muy saxiixu kalimi tayyib. tey du jotaayu fukk ak juróom-ñett. ba tey ñu jóge benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullahi ibnu Xubay wala Abdullahi ibnu Xubayb. mooy nettali mu ne dañoo génn benn guddi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab taw. mi ngi lëndëm ñuy seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala dañoo génn ci benn guddi muy taw lëndëm ñuy seet yonent bi ngir ñu julli. mu ne biñ ko gisee mu ne ma qul waxal, ma noppi waxuma dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ma waat qul waxuma dara. ñetteel bi mu ne ko qul waxal. Abdullahi ibnu Xubayb mu ne ma ne ko ya rasulallah ma aqulu, lan laay wax? mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waqal qul huwa allahu ahad muy suratul ixlaas wal mutaawizatayni ak qul audu bi rabbil falaqi ak qul audu bi rabbin naas xiina tumsi wa xiina tusbix, soo gontee ak soo xëyee. salaasa maratin ñetti yoon yakfiika min kulli shay, maanaam qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas, benn bu nekk ñetti yoon. mu ne loolu mën nañ laa fegal lépp mën nañ la koo fegal. Abdullahi ibnu Xubayb bi lim nettali mu ne bi ñu génnee ci benn guddi muy taw lëndëm ñuy seet yonent bi ngir ñu julli, ngir mu jiite ñuy julli, ci lañ gis yonent bi dab ko. biñ ko dabee yonent bi nee na mu ne ko qul waxal. nee na comme xamul lu muy wax mu noppi. bi mu ko waxee ñetti yoon mu door ko ne nag lan laay wax, ci la ko wax ji ñu nettali léegi. mu ne ko soo xëyee ak soo gontee da ngay jàng lixlaas ñetti yoon. lixlaas nag du lixlaas ñetti yoon, waaye lixlaas mooy saaru qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. ñu baamu ko qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. loolu mooy suratul ixlaas. al mutaawizatayni mooy qul a'udhu bi rabbil falaqi ak qul a'udhu bi rabbin naas. moom it ñu jàng ko qul a'udhu bi rabbil falaq min charri ma xalaq wa min charri gaasiqin ida waqab wa min charri naffaathaati fi l-uqad wa min charri xaasidin ida xasad. ñu baamu ko qul acuudu bi rabbil falaq min charri ma xalaq wa min charri gaasiqin ida waqab wa min charri naffaathaati fi l-uqad wa min charri xaasidin ida xasad. loolu mooy suratul falaq, mooy qul a'udhu bi rabbil falaq. mu ne ko ak qul a'udhu bi rabbin naas. qul a'udhu bi rabbin naas malikin naas ilahin naas
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يبامكو قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. kon loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom ngay jàng ñetti yoon soo xëyee ak soo gontee. soo ko jàngee ñetti yoon soo xëyee ak soo gontee mën nañ laa fegal lépp kon ñaan gu mat la, ñaan gu matale la, ñaan gu jara man la, ñaan gu jara jëfee la, ndax lépp la lay fegal. lépp nag buñ ko waxee jarul ñuy détaillé ndax lépp ci la dugg. lépp moom lépp rek la tudd. loo xalaat rek ci la bokk. lum la mënta fegal rek amut. lépp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yakfiika min kulli shay, maanaam mën na laa fegal lépp, mën na laa aaral lépp. du la ñuy ëw nag di ko takk, waaye jàngal la ko wax. jàngal waxal la ko wax. qul boo demee ci alquran doo fekk ñu ne la takkal, doo fekk ñu ne la naanal. qul rek la lay wax. qul rabbi zidni ilman, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul huwa allahu ahad. gépp qul la waxal. kon ñaan dañ koy wax mokkal ko wala di ko liir wala nga jàng ko jéem koo ndànk-ndànk ba keroog nga koy mokkal. benn saar bu nekk nga jéem ko di ko jàng ndànk-ndànk ba keroog nga koy mokkal. lii mooy musluwaay gi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam jox nañu ko ne nañ koy def ci suba gi ak ci ngoon gi. bu ko defee dinañu mën a fegal lépp. xam ngeen ne buy tëdd it daana ko jàng benn yoon ubbi ay loxoom tafli ci jàng qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naasi raay ko ci mbooleem yaramam ba muy ñetti yoon la ko daa def balaa tëdd, bu tëddaan balaa nalaw. kon bokk na ci ñaani suba yi, waaye bokk na ci ñaani ngoon yi, waaye bokk na it nit ki buy tëdd mu ubbi ay loxoom ëf ko jàng ci ñetti saar yi raay ko ci ay yaramam ba mu daj sëkk fépp mu ko mën na raay mu raay ko ci. bu jàngaat ko ubbiwaat ay loxoom ëf ci jàng ko raayaat yaramam, ubbiwaat ay loxoom ëf ci jàng ko raay ko ci yaramam ba muy ñetti yoon. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lépp, bàyyiwul dara. lépp jox nañu ko di ko sunu borom tabaraka wa taala waxoon pour mu joxuñu ko ñun jullit ñi pour ñu jariñoo ko. wax na ne amul lenn loo xam ne dafa leen di jegeel àjjana di leen soreel safara lu mooy digal naa leen ko, waaye lépp loo xam ne tamit daf leen di jegeel safara di leen soril àjjana aaye naa leen ko. kon bàyyiwul dara balaa mu fiy jóge jàngal nañu lépp. kon lii mooy musluwaay gi nga xamante ni nit ki war na koo musloo ci suba gi di ko musloo ci ngoon gi, waaye buy tëdd it mu def ko raay ko ci mbooleem yaramam. kon xam naa firi bi dañuy jéem bu darsu bii di ñëw incha allah ñu jéem koo tënk wax lu bon tuuti ci ñetti saar yi li muy firi, bu ko defee nit ki bu koy jàng mën a xam li muy wax lu mu doon. ñu ngi leen di jox daje beneen yoon incha allah. kon di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant أستغفرك وأتوب إليك. وما أحلى اللسان الرطب بذكره ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين.
فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب.